kenn ku nekk ci turam ak santam maa ngi jégalu kàddu yi laata sama kàddu di jit maa ngi wax la alquran waxoon ni waatul bi yutu min abwaabiha booy dugg si kër dangay jaay sa buntu ba te jàkkaarloog sëtu mam Elhadj Rawane Ngom rek doy na ndam li mu liggéey si réew li mu liggéey si société bi ba liggéey na ba liggéeyal deuxième corps mondial 49-35 mi nga xam ne moom moo ko ñaan guer bi jeex ci marché te ngi jën la ko ñaan histoire bu gudd la bu yaatu bi nga xam ne ndagam tubaab bi moo xam maam Elhadj Rawane Ngom ba bind ci loolu na mu ñaane ak fan ko fekk la mu ñaan ak lan ko jox mun leen lii du ma si laal dara te bu kenn def sama ñetti juma yi yëpp histoire bi mi ngi man waaye tambe gàtt waaye daal mu xam ni daal kenn du jëma jooju jobe sale ku na jaañ malle faafaali ku na jaañ malle moo jur aatu ngam faafaali aali ngam faafaali fatumatu ngam faafaali fatumatu ngam faafaali moom na nu jox awa jee jetti mbokku ndey sandaan jetti ku na jee jetti awa jee jetti jur Elhadj Rawane Ngom sunu sëriñ maam Elhadj Rawane Ngom jur maam Elhadj Amadou Ngom mu jur Mouhamadou Hafiz mi toog loo ñaan yàlla ko yàlla nag waaye bu la neexee ñëwaat ni Mouhaj Ibni Jabal mooy maam jur Oumar Sagga Oumar Sagga jur muntu muntu jur ma teew ma teñu Mama Diamara Mata Serigne Bathias Mama Diamara Mata doon dem ci soxna si naan xayta càmm jéy waaye xayta càmmaa ko jur Mama Diamara Mata ak xayta noo jur bàllak ma naar wala mu jur Pat Khoudjigi Dieye Pat Khoudjigi Dieye moo jur soxna Dieye Mariam Diagne ak Mama Demba Mariam Diagne Galaay Fall Diop Amadou Fall Diop Paté Fall Diop Amadou Fall Diop nelaw mu jël maam Elhadj Rawane Ngom dénk ko soxna Rama Ngom mu am si ki maam Imaly Baye Diop soxna Fat Sow mu meñ ñi dimb jiitoo mu jur yaayam mu jur ko Imam Baye Diop mi toog bu la neexee ñëwit ni jobe sal li mu bokk Mouhamadou Hafiz jobe sale ku la jaaj man le faafaali ku la jaaj man le moo jur aatu ngam faafaali aali ngam faafaali fatumatu ngam faafaali maam Rawane Ngom jur soxna Rama Ngom mu jur Imam Baye Diop mi toog yàlla yàlla barkeel nee na waaw kay waaw ndey ndax ay nan la noo lay di comme ne yow ñëwaguñu si yow mi ñaar ñii nee na ñoom ñaar comme ni ma ko leerale wala ñoom ñett ñi na ko ko wax wala ñun ñeent ndax ndey ji wala ñoom ñeent comme ndey ji seen bopp nee na seen i bopp seen nopp moo mag maam Elhadj Rawane ah dégg nga ndaay na xëy na ñëw ñun ñii ni tax mu ni benn soxna Amtundo soxna Amtundo moo jur Mariam Koumba moo jur Fatouma Ngaye moo jur Ramatoulaye moo jur Demba Dieye soxna Amtundo moo jur Birama moo jur Fatouma moo jur Bato Ndeye moo jur kër ndaay na xëy li tax mu ni keeci la bokk ndaay tax mu ni keeci la bokk soxna Koumba Tiini soxna Koumba Tiini moo jur Yërëm Diop Gaye moo jur Diop Fama mu jur ko soxna Koumba Tiini moo jur Daoud Gaye mu jur Bato Gaye mu jur ko xibin taa ilay tara sant si def si la bis bi tey dafa dafa jaxasoo de li tax ma ni nee na li tax ma ni lay na xee day jëy ci ne bokk ma la wax loolu Adra Amath Sy Sarr ñu noonu lay jëy ñëw si yow léegi lay jëy nee na lay jëy Yacine Paté Yacine Paté mooy maamam maamam direct la wax maamam direct la wax Yacine Paté Yacine Ngom Madame Koumba Madame Darou Mayro Antafal moo takk foofu sax ba léegi nee na ma continuer ba la yàq sa dans yàq dara ndax dang ma dolli ngom nee na loolu moo leen boole nee na moo tax bi ma yëngo nee na dëmb jëy jóg nee na loolu la ma bokk suyit ku ne Adja Mbaye seen bàyyi ne yaayam la waaye bàyyam Amar Sy Dieye ak Amadou Ngom noo bokk ndey nekkoon nag benn nit nekkoon benn nit képp neen du nu woon ñaar nee na histoire boobu bu fi xajoon bu ko démontré daa ngeen xam ni réew mépp noo bokk lu jëf bokk yàlla taxawaayam yàgg nee na nu yàqu dara rafetal na ku ko xool ni mu toog rek nga xam ne woyef dong la def su ma ba léegi ni ñu toog nit ñaa ngi wax terewul bougé wul diddul nit ñi génnee poste bi di joxe taranga ma doon weesu lii yàlla yàlla dolli jàmm ji lii la nu woon nam ko si sànni di jégalu kàddu yi wax dëgg yàlla nee na yir na ko yiral nga ko nee na maanaam mooy jàppaleel nga ko yeral nga ko te loo am
Mani,